أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه خلفاء الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر الصلاتين ومن وزير وجن ذو ذي حقد فمن وعين والشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجينا من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال أطعني إني دعوتك ذا خف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي عملي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إخواننا الأعزاء اسمحوا لي أن أقدم إلى حضرتكم هذه الكلمات الوجيزة التي تعبر عما يكنه قلبي من مودة خالصة وسلام عاطل قائلين لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته xam naa dañuy barkeelu rekk ay li doon farate yëpp Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko fa tabarakallahu guddi juddu ki gën a tedd ci jaamu yàlla li loolu moo tax Seydi Haaji Malick wax ni wa mawluduhu bihi sharafun wa xeerun fa fi taadimi injaahu sujuni wa mawliduhu bihi sharafun wa xeerun fa fi taadimi injaahu sujuni ilahi ya ilahi ya ilahi kon ilahi tawbatan qabla al-manuni mawdani ala sururul muluki laha jufulun wa najmul kufri zu naxsin mahini nu yokkat ci ni ala azimu layla alwiladati xisba ala azimu layla alwiladati xisbata إذا لم يكن نحو الحرام عدا kooku moo xam gàmm te moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu dafa bind mim ya abada bu roox la jëkk a bind muy téere bu ndaw ñu dem bi ci kanam mu bind mim ya bind nuun ya bind laam ya Alaaji Usmaan Kan bu daan gàmmu ci laam ya la daan gàmmu man su ko defee li Serigne Cheikh Tidiane si waxoon rekk ci nekk nee na kalimatu tagg desatu fi nee na kalimatu barke
barkeelu ci gàmmu moo fi des ndax bi ko yàlla waxee ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda ba mu ko waxee ni ko wa rafa'na laka dhikrak waaye ba mu ko waxee ni ko itam wa innaka la ala xuliqin azim jikko yi gën a tedd yow yonent yaa ko yor wax ko ni ko fu ñu ma tuddee tudd la fa wax ko ni ko bu ëllëgee yowmal xiyaam danaa la jox ba nga doyal waaw kon ñetti baat yooyu rek doy na ci gàmm tabaarakallahu mu mel ni rek at mu jot ñu daje fi def ko màggal ko waaye at mu jot rek buy gën a bari nit defe naa ne dañuy wax ni nit yàlla yi bu ñu dajee ci xadara bi nee na sittuna Fatima am na ñaari salaatu yim daan jàng di def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xamu ko yàlla moo yónni Seydina Jibril wax ko ni soo demee nga ni ko bu ñu nekkee ci xadara bi am na ñaari salaatu yu Fatima di jàng di def tawasul ci moom wax nañ ni ñaari salaatu yooyu daanaka ci la gàmmu jóge ñu ni ñi jëkk a gàmmu ci àddina bi mooy lay fatimite al fatimiyin ci Égypte fa tabaarakallahu ñu jóge fa Seydi Hajj Maalik ñëw sos ko fii Sénégal nit ñi gàmmu si Tiwaawan te dëkk booru Saalum soxlawul ñuy romb alxaaji Abdou Hamid Kan dañuy ñëw gàmmu see ci moom loolu moo waral gàmmu gi sosu fii ci Kaolack ko daan gàmmu fii kenn du xaj fii ndax nit moom Sëriñ Usmaan na gàmmu goo xam ni ay tubaab yu xonq cur ay généraux ñoo ñëw ci gàmmu gi ak i seeni médaille ak i seeni casque fi la ñuy toog ba fajar bëgg a jot ñu dem te xamuñ ci li ñuy wax kat dara waaye l'administration coloniale moo leen ko imposé woon waaw su ko defee rek kon gàmmu gi gàmmu cosaan la yonent bi nag moo gën ñëpp moo tax ñu bind ñëpp danaa wax ni xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum sama dund moo gën ci yéen sama dee moo gën ci yéen innal mamata wa mahyal badri mar حمدتم أماتنا له فيها دريد الكرام على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بشر لقيك موضوع إن الممات ومحيا البدر مرحم حمدتم أماتنا الله فيك سيد الحاج مالك نينا على النبي وعليهم ينن أجمعين سلام ربنا دائما عام مموت تقل ينن إن الممات
الله في قدر محمد مالك على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام سيد الحاج مالك إن الممات ومحيا البدر مرحمة أمتنا الله في غير الكرم يا سيدي يا رسول الله شافعنا يا سيدي يا رسول الله شافعنا يوما ينادي المنادي فيه الأواب يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوما ينادي المنادي في الهوى سلب مدينة هذا الوليد والي دون فاتا والده هذا اليتيم يتيم فيه أنباء يتيم بهذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا مقام الموعد إنك لا تخلف الميعاد ku ko dégg te mën koo wax bu ñu noddee te nga mën ko waxuloo ko yàqu nga bu faw waaw moom yonent bi ci cër yi ko yàlla defal la bokk yàlla julli ci moom wax jullit yi ñu julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima su ko defee rek muy sangu-sang yi gën fi itam ndax ruux bi fi muy jaar
ci fukki xijaab ak ñaar xijaab bu nekk dañ koy multiplier par 1000 ba mu génn baat bi mu njëkk a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin ñu dugalaat ko ci ay piscine di naq ko naq fa tabaarakallahu piscine bu nekk dafay génne ay yiw ci moom ba mu génnati ni alhamdulillahi rabbil alamin mu tax baat bi yàlla jël ko def ko ci alhamdulillahi rabbil alamin keroog bi yonent bi di daane xërëm bu mag bi dafa ne Seydina Aliyun ndax kaay ma tunqo yeneen Seydina Aliyun ne koon kaay ma tunqum la mu ni ko attanooma moom yonent bi wax ko Seydina Aliyun te Seydina Aliyun ni ma amee woon kàttan kenn xamul ni mu toll mu ni ko kaay ma tunqum la yonent bi ne ko attanooma bàyyil man ma tunqum la Seydina Aliyun tunqum ko yonent bi tunqum Seydina Aliyun Seydina Aliyun dafa def nii rek janoog pi arché yi ci benn malayka dafa xëy suba ni day dem arsh minute bu nekk ñu renforcer ko ay laaf ak vitesse mu dawa ba sonn mënul yegg yàlla ni ko ba doon daw ba àddina du tukki du tax nga yegg te yonent bi dafa tunqam Seydina Ali mu def ne rek gis pie yi kon kooku ci la wax nag moom nit boobu ci la waxee subhanallahi alazim wa bihamdihi ñu jël ko dugal ko ci julli tabaarakallahu moo tax bàyyi ko fi di utu leneen doye di la ñàkk fayda dëkk mi ngi ci ki la bind nga fàtte ko ki tax ñu bind la nga fàtte ko yàlla la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bind la moo tax ñu bind àddina bi yépp xayawaanaat yeeg les choses ak yépp yonent bee tax ñu bind وما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيب وأوجد باقي الخلق تعظيم حبيب عليك تحية إلى تتيب وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبانا من نوره نورنا بالعالمين هاج قلبي من خيال هج قلبي من خيال قد سرى والسباني قد جفاتي هج قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى saa ma ko wayloo mu jooy wala man ma jooy te foog ma déglu ko waaw sëñ Babacar Si ma ko woy هج قلبي من خيال قد سرى والسباني قد جفاتي فالكرى هج قلبي من خيال قد سرى وسباني
قد جفا طيف الكرام شف السبح والتسدى هرولان سيل دمع في انفصال أجري أجا قلبي من خيال قصرا وسباني قد جفا طيف الكرام ملك بل دارك من ملكي مالك بل مالكي من شرى هج قلبي من خيال قسرا وسباني قد جفا طيف الكرى أمين وكمين والمنى وجواد كل مرء قدرا هج قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيب الكرى Isa skay ah pexe amul ñu way ko waaw su ko defee rek ñaan yàlla rek yàlla def sutura def ko ci réew mi li fi mag ñi bàyyi woon moo fi nekk te dara gënu ko yàlla xam na ko waaw yàlla xam na ko li fi bàyyi woon moo fi nekk te dara gënu ko waaw Askandari dañu ko laaj ni ko lu tax ñu lay raayu ak di barkeelu ci yow mu ni du sama jëmmu bopp gi moo tax waaye caq bi ma yàlla takkal takk xaqiiqa bi ko yàlla takkal moo tax ñuy raayi ci moom ak di barkeelu ci moom waaw su ko defee ñoom ñoo jubóog seen borom Sayyidina Aliyun dafa wax ñetti wax hal arafta rabbaka bi muhammadin am arafta muhammadan mu ni law araftu rabbi bi muhammadin la awsaqu indi min rabbi la araftu muhammadan bi rabbi la mahtajtu bi rasulin waaye araftu rabbi bi rabbi wa jaa muhammad fa balagani muraada rabbi minni ci yàlla nga xamee yonent wala ci yonent nga xamee yàlla ni su fekkoon ne ci yàlla laa xamee yonent comme du ma soxla yonent su fekkoon ne ci yàlla laa xam ci yàlla laa xamee yonent kon duma soxla yonent waaye ci yàlla laa xamee yàlla yonent ñëw indil ma li yàlla bëgg ci man ma def ko waaw bi nga ko waxee yonent bi dafa yóoxu wax ni ana baytul ilmi wa aliyun baabu man maay néegu xam-xama waaye aliyun mooy buntu ma bi ci des ni fekk maa ngi nekk ci kaw suuf di leen ma laaj ndax goxu asamaan yi miin naa goxu asamaan yi goxu suuf yi ba impasse yi sax miin naa ko seetal loolu su ko defee ñoom te yonent mi nee na yàlla indil na ko ñi fi gën continent bu nekk ka fa gën yàlla jox na ko Bilaal ibn Rabaax ca Éthiopie jox na ko
Suhayl ci Furs Suhayl Rumi jox na ko Salmaanul Farisi ci Asie nee na boobu ñetti continent yooyu maam ñetti continent yooyu yëpp ka fa gën nee na yàlla jox na ko ko te Bilaal ibn Rabaax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy mayee doomam muy Fatima bi mu laajee can li bañ ko joxee ko Bilaal ci loxo Bilaal la ko teg ci Bilaal africain la Bilaal cër bi rëy ci moom mu jël ko jox ko Seydina Aboubacar Seydina Aboubacar jëlaat ko jox ko beneen négresse bu ñuy wax Ummu Ayman te kooku ndeyu daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon yàlla daf ko daan seeti yonent bi daf ko daan seetu utal ko bés di ko seet si di ko ziyaare si waaw bi yonent bi génnee àdduna Seydina Omar ak Seydina Aboubacar wax leen ni nañu dem ñu seeti jigéen ji parce que yonent bi daan na ko seet si bi ñuy ñëwee toog di waxtaan ak moom muy jooy ñu ne ko xanaa looy jooy yonent bi fi mu dem moo dàq fi mun leen xam naa ko dama xam ni wax yu dootul wàccati waaw wax yu dootul wàcc ay wax yu wàccatul waaye alquran a ngi fi ah waaw te mooy téere bi gën a mat ci téere yi inna alqurana huwa almizanu تعرف منه ما حويت من الأشواق والسدم على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بزاد كفى القرآن الذي يعدو به الفصحاء اللسن في بك من والبهت والسمام jinne yi dañu ne inna sami'na qur'anan inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqimin dégg nañ téere boo xam ne dafa wàcc gannaaw yonent yàlla Muusa dafay woote jëme ci dëgg ak yoon wu jub ñu ni ñoom lu tax ñu wax ni min baadi Isa min baadi Muusa te Isa moo fi jëtt Muusa ñu ni ñoom kenn musu leen waxtaane Injil tawreet rek la ñu xamoon ñee ci Waraqatu bnu Nawf mu ni haada naamuusu Muusa moom tamit jaat li Waraqata taxiki marawaahu laa waqaala naamuusu Muusa zaki fabtasim على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه يا ليتني كنت فيها سالما جزاء وكنت حيا لدى الإخراج للإضام ñu ne Waraqa dafa bokkoon moom tamit ci chrétien yi nga xam ni gëmuñu Injil muy évangile mooy téere bi yonent yàlla Isa yoroon moo tax mu ni naam haada naamuusu Muusa parce que Injil du téere bu mat dafa ñëwoon rek pour mottali dégg nga ko matul
alquran moo ñëw mët boole lépp amul science boo xam ne alquran indiwu ko science physique économie tabarakallah géographie histoire psychanalyse yépp alquran indi na ko parce que yàlla dafa wax ci alquran ni ma faratna fil kitaabi min shay'in ba bàyyiwuma ci sama téere bi benn détail jimul ulufi ihadil xalqi mu'jizatan amma alquranu فقالوا فيه عبد الله على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبهم جم الألوف لهادي الخلق معجزة أما القرآن فقالوا فيه عبد الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بمني بيان رك للب دك سcience يب فلي science يب دك su ko defee loolu rek moo fi nekk yàlla bàyyiwul ci téereem bi benn détail mi ngi tolloog nag ki jàng science la ciy jàng ki dégg théologie la ciy dégg ki jàng économie la ciy dégg waaw dem Arafat toog gis benn ndaw su jël kaamilam wala mun na toog di nafar rek ay waay am na ñoo xam ne boo leen yóbbuwoon tey jii mun naa pour nafar loo leen dana metti lool ci ñoom tax góor baax na jigéen baax na léeg-léeg di li ubbi téere bi di ci xool léeg-léeg baax na waaye maquillage rek ak téléphone ak puudar defarul dara te wax na leen ne yéen ñii yéen a sos gàmm yéen jigéen ñi waaw Fatima ñu utul ko salaatul fatimia salaatu boo xam ne dañ koy julli ci moom kon guddi na ba pare li ñu indi wan pour gàmmoo ko yépp a ngi nii fii lay ko mujj teg parce que mënatu ko su ko defee rek ñu nuyu ñëpp ziyaare ñëpp ndokkeel ñëpp barkeelu rek la di gàmm dafa am benn góor goo xam ni dama mës a ñëw ci moom ni ko duma gàmm ji lu may def mu ne ma nga def nangam def nangam def nangam ma ne ko bu ma ko defee ba pare lu may def mu ne ma nga tëdd nelaw waaw waaye dañu ni matu mi yonent bi muy judd ci guddi gi la commencé jeexe ci وجميع زينك القولين قال بدي ليلا وتتمه في الفجر فاستقمي قالوا نهارا وليلا قيل ذلك معمول لما كتب أيضا فاعتبر وقم ca Hamziya sëñ Babacar ba Hamziya ba ci benn biir rek la ko indi guddi gi ak bëccëg bi ci mat ci juttu gi sëñ Babacar sëñ Hajj Maalik bi indi rek indi na ko Hamziyaam boobu Hamziya bu yéeme la waaw tabaarakallaahu xam naa xëy na mën naa am incha allah bu déwénee bu ñu teelee tàmbali ñu laal ci
يوم لمولده حلت ملائكة الرحمن قد سبقت فالكل قراء دفنا قد استبانت بلا نك دفنا لما يوخ قد استبانت من الأبصار يا عجبا قصور قيصر منه فيه لؤلاء lii rek mooy gàmmu nag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dañ ko laaj ne ko luy gàmmu mu ni wax jikko yonent bi ak ay anachid wax jikko yonent bi ak ay way lii mooy gàmmu su ko defee ñu gërëm ñëpp sant ñëpp ñaanal ñëpp ñi waroon gërëm nag defe naa sëñ Lamine tudd na leen waaye nag na ngeen tudd jigéen yi sama doomu bopp tudd leen ko ah ki ma jonool mu sol lu weex ma sol lu weex ah tudd ngeen ko ah dégguma ko de ah waaw parfum bi ma indil daal defe naa ne léegi ñun nekkatuñu ci ay parfum de classe niche yi la ñu nekk ay parfum de classe xeewi ne niche yi daal ci niche yi la ñu nekk parfum bi ma indi ren yéeme na dama leen ni bu ma ko laalee ba pare bu kenn laaj fu ma ko jënde waaw su ko defee rek tabarakallahu di gërëm sëñ Kabir sëñ Tijani sëriñ Mansour moom Mam Thierno mooy jarbaatam léegi dootul magam dootul rakkam jarbaatam la ndax moo décroché situation bi waaw li ñëpp tëwan daal moom tëw ko man na xawma si Adama daf ko bàyyi ak benn kimiyaawu xaw waaw su ko defee rek di gërëm commission bi ñoom ñëpp dañuy sonn dañuy daw vie ay dara Alaaji Mbay Male ah Ousmane suñu Ousmane mi ñuy tudde sama baay dafay daw ndeysaan am yéene ci kër gi tabarakallahu ah ak njóg jigéenam yow moom ñoom njóg rek yooyu ngay tudd man góor ñi laa wax waaw waaw kon nañ lay indil añ ak reer rek moom daal tabarakallah mi ngi noonu gërëm ñépp nag dawaayir yeeg waa Samba Njaayeen waa Kutaal waa naka lañ koy waxati Ngeekoox dégg nga ko waa Afdak ah ñoom ñëpp ñu gërëm leen sant leen kenn ku ci nekk am nga yéene ci kër gi El Hadji Malick Guèye mooy frère Omar Guèye miy def tafsir bi ci jàkka ji bu weeru koor jotee di gërëm nag famille Alhaji Abdou Hamid Kane yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bu ñu tuddee rek bu ñu limee rek juum waaye famille bi ñi nekk fii ak ñi nekk Dakar ak ñi nekk Tëngéej ak ñépp daal ñëw nañ ci gàmm gi ba mu des ki ñu tuddee Alaaji Abdou Kane moo ñëwul su ko defee soxna Marème ñëw na tey ñaari Marème fi nekk nag soxna Marème Fall soxna Marème Kane waaw di nuyu nag yaa Fatou ak délégation bi ay magam yëpp tabarakallahu indi na leen ñu baax lañu ay nekk ak moom Paris
ak moom ak soxna Mariam soxna Fari waaye tabarakallahu macha allah dafay daw di daw di togg ba nga tiit waaw ma ne ko nag nit rek nga waaw tabarakallahu soo duggee su jegee nag yóbbale ñoom chauffeur xam ngeen koy wax fi ñuy jaayee parfum yi chauffeur xawm lañ koy wax fi ñuy jaayee parfum yi bu la fa dugalee parfum bu nekk dana la ko xeeñal bu ñu dañuy dem ba nga xam ne bu ñu bëggee jënd dara dañuy làqatu parce que boo xamee ne bëgg nañ dara daf koy jënd damay làqatu wala ñu bàyyi ne buñ jënd tey comme ñoom ñun ak moom a ànd buñ jënd tey nañ bàyyi ba ñëwal suñ bopp ñu soog a jënd seetal loolu waaw moo tax fi ñu toll nii ñu nuyu rek sant ñëpp rek guddi yiw la woon guddi barkeelu la woon guddi yërmande la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem boobu dafa law àddina bi yëpp ci ku ko gëm nag ak ku ko gëmul yërmande bi wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin ku ko gëm ak ku ko gëmul fa tabarakallah yàlla rek a baax kenn baaxul yàlla baax mi am li mu gën la yëpp jox ñu ko waaw moo tax li mu wax rek moom li sëñ bi waxoon léegi ni huwa alqaahiru fawqa ibaadihi moo not jaamam yi lu ko soob ci ñoom lay def bu leen neexee dina ko def bu leen naqaree dina ko def moo tax foog ñu bàyyi ci xel waaw su ko defee nag lenn moo fi des mooy ñaan adduwaa silaaxul muumini di leen ñaan di leen sarxe feebar yi bari na tabaarakallahu dee yi bari na mais ñaan rek ak saraxe ut leen mbiskit ngeen di ut mbiskit am na saako buy def fukki juróom naka lañ ko waxati 2500 soo xëyee rek nga jël ñeent saraxe soo xëyee nga jël ñeent saraxe sarax boobu am na solo lool di leen ko def waaw su ko defee nag Soxna Fat Seck defe naa mi ngi fi mu ngi ne leen toog muuru soluwee xam yor kurusam waaw moo fi jiitu waaw tabarkàlla yal na ko yàlla may wér moom tamit Soxna Aminta wax naa leen ni leen moom kër gi maamam moo jàngal Aman Njaay Maabeel mooy jàngal Alaaji Abdu Kan fiq Soxna Aminta mii ngeen di gis ba pare muy sëtu sëñ Babacar teg ci maamam moo jàngal Alaaji Abdu Kan xam-xamu fiq ñoom day ma dem ñii di ànd ak moom toujours war nañ ko di ko jox addiye man dama koy jox addiye de waaw di leen ko jox hadiya ndax maamam moo jàngal Aman Njaay Maabeel mag ñu bari jaay nañ ci moom Sëriñ Tuubaa sax jaar na fa waaw ni mu ko waxee gërëm Sëriñ Muntaxa ku baax la mag mu baax la mag mu yiw la waaw di gërëm nag sama njaatige ca Brest soxna Mari Mbuub soxna na fi ñëw na de cadeau yi laa ilaha illallah moom daal chaque année rek nga yóbbaale sa cadeau كساد بير رسولا ليس حبه إذ لاقياه بركبين أبا من شاء وكنين على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام سيد الحاج مالين كسى زبير رسول الله صاحبه إذ لاقياه بركب أبا من شأمي soxna Faat Kan soxna Ayda soxna Nafi soxna Faat Jeng soxna Mam Binta soxna Mareetu soxna Asukan soxna Nafi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare ci bés bi ndax seen maam
Alaaji Abdou Hamid Kan dama ko mës a wax ñaari taalib yi ñëw ca Dakar fekk ma fa gane sima bi ñuy dem ma yepp leen ne leen su ngeen demee ngeen dellu surtout Alaaji Abdou Kan yi ku ngeen ci gis na ngeen ko ormal waaw foofu nag laa mën a yem surtout Alaaji Abdou Kan yi ku ngeen ci gis na ngeen ko ormal su ko defee rek Abdou Aziz Touré kenn mënu koo fay ci taxawaayam ak bëgg installation yi nag caméra ni ngeen koy tuddee lii écran géant yëpp moo koy installé waaw Soxna Kumba Sarr moom daf ma bëgg ba nga xam ne xamul lu muy def waaw su ko defee rek ñu ñaanal ñëpp rek Soxna Fan Ndiaye moom ba Ousmane solee 2 pièces yi sol grand bu bi ma ne ko tey nag moom Soxna si moom tey ji macha allah su ko defee nuyu ñëpp suñu doom yi di photo nga defe ne ay photographe lañu suñuy doom lañu surtout Alaaji Abdou Kan lañu waa Tëngéej ci ñi ngi fii ñoom ñëpp ña ca des léegi dañoo wéree di mënatuñu dem di gërëm Sëriñ Babacar Sy Mansour ak i rakkam tabaarakallaahu alxalifa di njëgëñ njabootu Sëñ Abdou Aziz Al Amin Soxna Ayda kenn mënu koo fay Soxna Ayda kenn mënu koo fay tabaarakallaahu dafa baax dafa ñu bëgg ba demee ci moom buur ngay nekk teraanga bu nekk dana ko def waaw ay bër bi commencé léegi sëñ Cheikh mu sëñ Mansour nii maa ngi nuyu sëñ Babacar Si wax ci man lu bari ni wax xoytam mu joteleel ma sama nuyoo sëñ Kabir sëñ Babacar Si Mansour itam yónnee wax ci man lu nekk waaw wax ci man lu nekk sëñ Moussa tudd naa ko sëñ Moussa Al Amin moom jàmbaar la moom tamit di nuyu xalifaam Babacar Si su ko defee rek lii tax toujours dañuy wax ni booy lim rek da ngay juum waaye bu waxee ñu ngi nuyu ñëpp rek mu dajale ñëpp du dëgg waaye Sénégal ku leen tudd rek ñu mere la waaw tuddul ñu mere la su ko defee nag presse bi Hamid TV mooy suñu bos waaw Chérif Dabakh TV mooy Abdou Aziz Seck RTS Walf ñoom ñëpp Dakar Actu 2S TV ñoom ñëpp tabarkàllah yëgle mooy télévision Ousmane moom kenn xamul lan la kenn xamul karatéka la kenn xamul technicien la kenn xamul moom lu nekk ma nga ca bari solo lool di nuyu sama maam Maymuna Fall ndeysaan ten ku baax la wax dëgg yàlla léegi nga jékki-jékki rek mu yekkal la yekk boo xam ne weeru koor wu jat sama première ndogu kii moo koy togg weeru jot sama première ndogu kii moo koy togg borom lu weex lii waaw walla yàlla xam na ko ak kii boo xam ne bu déggee sama anniversaire itam daw jóg defar ba mu baax ñëw am na ci anniversaire boo xam ni da ko def ba pare yëguma nekkati invité na nguuda waaw mu ñëw woyal Sëriñ Babacar na yàlla ko ci fan wi yeesal weñ gi
yar na boramaanal Sëriñ Babacar Kan ba min téye bi maana mbubb moomee yonen solal e Cheikh way sumi jox Malik Malik dem baynoo Xalifa Abubakar borom xayaari maana mu jékki-jékki rek mu am ku sone mu ubbi muy ngóoda ma ni waaw kii la ko indi fi te soxna si wax na ko bu yàgg ne ko sëñ Babacar anniversaire am la foog nga ñëw woyal si ko seetal loolu ah lu gën a rafet loolu waaw tabarakallah na ko yàlla may wér may ko gudd fan defal ko sutura biir ak sutura biti wallaay ndeysaan mu ni borom xam-xam yi fi jaar ci burte yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier xam-xam kenn amul xamul lu mu toll waaw moo tax dañu wax ni boo ko joxee sa genn wàll du la jox dara ñu ni boo ko joxee sa lépp sa genn boo ko joxee sa genn wàll du la jox dara boo ko joxee sa lépp nag mu mosal la mooy li góor gi doon ndax wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan ñu ne àdduna bi ba mu sosoo ba léegi nee na xam-xam booba ba léegi nit ñi yeggaguñu ci noyau bi ñu ngi ci écorce bi ak invention yi fa am seen na ngeen koy ooyee IA yi ngeen di tiitaroo yëpp ci écorce bi rek ngeen nekk yeggagu leen ci noyau bi ba dina sosoo ba léegi nee nañ nag mën naa am danañu yegg si ci noyau bi bu fekkee ni gëstoo ngi fi ak yitte tabaarakallahu ma ne waaye nag jigéen ñi duñ leen ci bàyyi de ngeen xëy di gëstu rek ñu bàyyi leen ci noonu mokk ci àdduna booy liir benn livre bala li nga ñëw bañ ci àdduna ngay liir livre da nga leen di déranger waaw wala nga dugg xalwa da nga leen di déranger ñaar yooyu ñoom waxuñ ci dara waaw waaye tey nag guddi yonenti ba la amul dama gëmmentu amul dama sonn maa leen gën a sonn fukki yoon ak juróom fii ma toog nii fii sama loos wi fii mi ngi metti ci biir te xam naa ni du dara lu dul coono waaw guddi yonenti bi la guddi barkeelu la waaw demoon naa gàmmo ga neexul kenn du ko wax ndax guddi yonenti bi la yonenti bi dara am du naqari lépp may neex waaw léppam may neex su ko defee xanaa ñaan def ñaan moo fi des de kañ parce que dañuy yéexateen commencé trop déwén daal nañuy fexe ba 2 heures du matin ñu commencé Maymuna Njaay Kër Mbutu Sow laa ilaha illallah kookoo gën ci man lu mu romb rek jënd ko indil ma ko yàlla xam na ko defe ne dafa ñëw dafa naa ne lim ma indil ci souhaitement kenn xamul lu mu toll ma ne kon de xanaa danaa ci may Cerno lu ne lu may indil du ko dara serviette yëpp waaw kon nag ma ngay salaatu de day salaatu de ñu jàng fatiha Cerno Lo ñu gërëm ko moom tamit moom borom Regle TV PDG Regle TV jamaatu Ibaadu Rahmaan yi ñoom tamit ñëwoon nañ fi shurafa yi dem nañ ñoom tamit bañ jëlee seen hadiya la ñu dem say baa ngi nii nag mooy borom kër gi ala Usmaan a ngi nii toog kii Ablaye nuy cinéma soxna Mansour Kan ba ca lu dëkk ba tuddee si sax Suisse waaw moom soxna su baax la wax dëgg yàlla mu nga Suisse de la ne Suisse la nekk de umu la tudd itam sama yaay la bu leen ko tooñ de waaw
Mansour Kane bu ko tooñ waaye nag soxna Fari moom te sañse bi tey macha allah ah sañse bi moom ah macha allah ah 10 sur 10 waaw su ko defee rek ñi jàng fatiha jàng ayatul kursi yi jàng ixlaas falix ak naas yi tëje ko salaatul fatiha bismillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin leen amin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim amin صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما والعلي العظيم آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد آمين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين اللهم أضرب في قلبنا رجاءك واقطع رجاءنا عمن سواك فلا نرجو أحدا سواك اللهم ما ضعفت عنا قوتنا وقصر عنا عملنا ولم تبلغ مسألتنا ولم يجر على اللسان لما ما أتيت أحدا من الأولين والآخرين فاخصصني يا رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بسري إجابتك يا سريع لمن قصد يا مجيب لمن دعا اسرع لنا بقضاء حوائجنا وبلوغ إرادتنا يا سريع يا قريب يا مجيب يا حليم يا ستار اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمدا خير البرية أتى دينك قد دعله كل فتى محمدا خير البرية أتى دينك قد دعله كل فتى قدمه جميع الأنبياء والرسل في رداك الاتقياء دوري جم تباقي له ويرجو إلى الآفاق أوراق رب العشم يرده كذا من الأنوار ما يشاء رب رسولك النبي الأمي صل عليك الشفيع المردي أدن بشير ومبشر نذير وطهير مطهر بدر منير ياسين تاك حشير وعاقب ومختفين منج ونجم منسقب أجب لنا بجاي بابك العظيم عين النعيم وصراط المستقيم لطف يا مصف أن غردا لنا كذا المراد غيث غردا